أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نحييكم تحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونرحب بكم جميعا فنقول أهلا وسهلا بكم في ذكرى جدنا العارف الولي الشيخ بابكر شرقان. نرحب بكم جميعا في هذا الجمع المبارك ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المباركين في هذا اليوم الفضيل ونتمنى لكم وقتا طيبا ومفيدا وأن يكون هذا اللقاء سببا في توطيد العلاقات والأخوات وتحسيس الروابط بيننا. شكرا لكم على حضوركم ومساعدتكم. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal islaam sunu borom defal ko ci tawfeex te ñu ànd ko moom. waaye di nuyu ci turu Cheikh Babacar Ndiaye mi xalifab Sëriñ Babacar Ndiaye Thiargan di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal maamam suñu borom defal ko ci tawfeex ak mboolem rakam yi mu ko àndal. di nuyu sunu kilifa yu tedd yi fi teew di ci jiital Cheikh Ahmadul Badiou Mbacké ibnu Cheikh Mohamadul Fadal di njiitul daayira bii di Rawdu Rayahin. waaye noonu la ñu nuyoo nag mboolem membre Rawdu Rayahin yëpp di nuyu bu baax sunu kilifa gu tedd gii ci sunu wet Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di sant bu baax wala boog di jottali kàddu yi cant bu baax a baax di ko tàmbalee ci Serigne Ahmadou Badawi ak mboolem waa Rawdu Rayahin yëpp ci initiative bu rafet bii nga xam ne def nañu ko di loo xam ne nun ab soññe rek lañ koy jàppe ndax kat wax nañ ko léegi dama jëlale waxtaan wu am solo wi nga xam ne Serigne Khadim Sylla def na ko fi léegi nga xam ne wax na ko ci biir waxam waxtaan yu mel nii liñ ci war a jàng mooy li suñu borom wax na yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ko ne ko wa kullan naxasu alayk min anbaa'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi haadihi alhaq wa maw'izatun wa zikraa lil mu'minin. nga xam ne bu ñuy waxtaane tey Sëriñ Babacar Ndiaye Thiargan ak njàmbaaram ak mbaaxam nun ñii di ay njabootam te bu ma nee ay njabootam taalibe yi laa ci jiital door ca andi njabootam yi nga xam ne ñoo di ay sëtam ak i doom ak i sëtatam yoon wa mu jaaroon ci bëgg Serigne Touba ak bëgg islam ak bëgg njariñ ak yéen ñëpp lu jàmm ba mu jaral ko lépp gàddaay ay njabootam juróom-ñeenti at dem ñaamina ci Serigne Boubacar Cissé doyatu ko Serigne Touba woote waat mu ñëwaat laxasuwaat yéen joojee mu amoon laa bëgg ñu jàng la Serigne bi wax ne nañ ci jàngataat bu baax xam ki ñu yàlla booleel nu xam niñ ko war a toppee. moom day mënees naa wax ne li ci mat a wax lépp ñi fi jaar wax nañ ko waaye Serigne bi dafa wax ne dafa am occasion bu ñu am fii tey boo xam ne mën na maa wax ne sax mësee su koo am te mooy mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargan fu ñu mën a nekk fu ne rek ay nit jóge dafa tey teew ci barab bi mel na ni jataay bu mel nii mësuñu koo am ndax bu dee màggalam gi nga xam ne moo gën a rëy ci ay programme am donte mooy gën a xumb bi waaye bu boobaa waa mayel ña nga mayel waa mexe ña nga mexe waa njuuf ña nga njuuf waa feneen ña nga feneen tey nag mexe ak làmbaay ak njuuf ak njuum ak fépp fu ne rek ay nit ñëw na fa ngir teewe si bis bi. kon sëriñ bi wax ne nañ bàyyiwaat xel yoon woowu sëriñ Babacar Ndiaye Thiargan rëddoon jaaroon ci te bëggoon képp ku ko yàlla wërsëgale nga nekk ci ginnaaw nga jaar ci moom de ko doy la woon sëriñ Touba la koo xam ne amutoon ci moom sago dencalu ko woon dara it pakk lamba yii ñuy wax tey li ko sabab dëgg-dëgg mooy at moom dañoo wax ne nawet dafa manqué te addi jim daan di sëriñ bi bëggut dara manqué ci li jël ay ndaw yabal leen Dakar ba ndaw ya dem ba dellu si la wax ndaw yi ne leen bu leen demee ne sëriñ bi addi ji ma ko yót am na ak wóote tuuti ak addi yi daan ñëw ndax nii lañ ko fàggoo nii lañ ko fàggoo bu ñu joxee ndigal ñu wéyal ko bu ñu joxee ndigal ñu takkal ko
sëriñ bi bindal ko ci suuf wala aw kay lu ma doon huwa lasi jaxal lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur moo xam ne kon bu doon listixaar mi jàpp na yaakaar naa ne barke boobee moo tax pàkk yi ñu du tey ay milliardaires mën cee génn ba pare mën a jël seen milliardaires yooyu mën koo delloo at Sëriñ Tuubaa ba mu jeex kon yàlla na ko yàlla fayal sëriñ bi daal noonu na ngi sant ci turu Sëriñ Babacar Ndiaye Thiargan mi ab xalifaam ak mboolem njabootam gii lii ngeen ñu defal lu rëy rëy la ci loo xam ne amuñu ko fayam waaye nag sëriñ sama mag wax na ko léegi Sëriñ Tuubaa bi mu waxee rek kafaani afisun maanihun jumlatal hida wali xaad ahbabam bihim udhiru nuska loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ñooñam ñoo koy feeñal Sëriñ Babacar Ndiaye Thiargan dafa bokk ci ñi gën a fës ci liggéey boobee mu waxaat ne ak jeexal naa walin xaali an jaabun yafuusuuna bil muna wa ma xaqani an sukril mawlaaye asbaab tànnee fi suñ borom tànnaloon Sëriñ Tuubaa Cheikh Babacar Ndiaye Thiargan da caa bokk li may wax lépp mën naa ne ñi fi jaar waxoon nañ ko kon dañuy tënk rek waaye dañ doon jottali kàddu sëriñ bi muy soññ njabootam gii di leen wax ne seen takkatoo gii ngeen def boole gii ngeen def ci liggéey Cheikh Babacar Ndiaye Thiargan nga xam ne ci ay fan ngeen réalisé lépp loolu la bëgg ngeen jàpp ko te téye ko te dundal ko te saxal ko mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.